balaa keneen di ci jëriñoo. Kenn ku ne ci ñun na ci gën a farlu, gën a takk ndigam. Naam ñoo ngi ànd boobu ba léegi. Projet nag bu mel nii lu ne mën na cee am. Am na ñoo xam ne ñaa ngi doon ànd ak ñoom àndatuñoo ak ñoom. Am na ñoo xam ne rocceeku nañu parce que dañoo ragal wala dañ leen dig wala dañ leen jox. Loolu buñ ci jàppal kenn dara, ndax wàññiwul dara ci projet bi. Gis nga dañuy wax ni yonti yàlla Isa Jésus bañ demee ba mu xam ni noon yi ñi yoroon doole ca jamono jooju yoroon nguur pexeel nañ ko ba dañoo fas yéene ñëw jàpp ko. Mu dajale ñi mu doon àndal ñépp ñu toog di waxtaan, ñu leen di wooye les apôtres. mu wax leen ni fii leeg guddi ñu ñëw ci yéen ñoo ma dul weddi, wala sax boo moytuwul yéen ñëpp di ngeen am lu ngeen tiit wala lu ngeen ragal ba weddi ma. Pourtant ñooñu ñu baax lañu, ñooñu ay saabam lañu woon ñoo xam ne fu ne jaar nañ fa ak moom. mu wax leen ko. mu am kenn ci ñoom, su ma juumul Pierre la war a doon, ne ko man de duma ci bokk. Bu ñëpp doon wëlbatiku daw sax man duma daw. ànd ak bu doon kenn moo war a ànd ak yow dee man lay doon. Jésus ne ko balaa ginaar di sab ñaari yoon ci guddi gi, yow mi Pierre boo moytul di ma weddi ñetti yoon. ba ñu demee ba ñoom ñëw ñu jël jàpp ko, ànd ak ku ñuy wax Judas ne leen bu ma ñëwee su ma ñëwee ba ci mbooloo mi ki may lëng waxtaan ak moom lëng ko fóon ko rek xam leen ni kooku mooy Jésus. biñ ñëwee ñooñu xam ni kii mooy Jésus ñu jàpp ko yóbbu ko fañ ko doon attee. ñi mu doon àndal ñëpp kenn moo jot a dem ba dugg ba ci biir, mooy Pierre moom. ñi ci des ñëpp dañoo dawoon xool fu ñu làqatu. waaye bi ñu toogee ci biir mu am benn jigéen boo xam ne dafa xàmme Pierre ne mbooloo mi kii de ci àndandoowu Jésus la bokk. Pierre ne leen kii de musuma koo xam, musuma koo gis, tey laa koy doog a gis. muy benn weddi. ñu demaatu ci beneen jigéen jóg ne leen kii de ci moom la bokk, fekk naa ko ci ñoom, xàmme naa ko. Pierre ne leen musuma koo gis, musuma koo xam, tey laa koy doog a gis. bu muy génn foofu benn groupe nit, ay góor ñëw taxaw gis ko ne ko yow de ci ñoom nga bokk, ci moom nga bokk, te sa accent sax wane na ni galiléen nga, foofu nga dëkk. mu ne leen waat naa ni musuma koo xam, musuma koo gis. daal di daw génn. bi muy daw bay génn dëkk ba la dégg ginaar gi sab. mu fàttaliku li ko Jésus waxoon ne ko tey balaa ginaar di sab ñaari yoon di nga ma weddi ñetti yoon, te weddi na ko ñetti yoon. te pourtant ñooñu ñu baax lañu. kon projet yu mel nii dañuy toll foo xam ne lu ne mun nañ ko cee gis. waaye tey fu mu mujjee, kan moo ëpp ay nit Jésus Christ ci àdduna bi? kan moo ëpp nit Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ay nit ci àdduna bi? pourtant loolu dal ci Jésus Christ dal na Mohamed, ndax ñi nekkoon ci biiram ñoom Abdallah ibn Salul ak ñoom seen demoon na ba xam ni ñii ay naafeq lañu. mu xam ko. alquran ñëw na ida jaaka almunafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. dañ doon ñëw ne ko ñun seede nañu ne yow yaay yonente bi, seede nañ ñu Allah mooy yàlla, waaye gëmuñu fi woon dara, te pourtant ñi ngi woon ci biir. moo tax di nga ci gis loolu. di nga ci gis it persécution, ñu dal sa kaw, ñi ñu jàpp leen, ñi ñu gaañ leen, ñi ñu rey leen, ñi ñu def leen lu métti. waaye boobu nga war a gën a am dëgër laay xam ne yaa nga ca yoon ba. man de gëm naa ni projet bii, te su ma demoon ba am ci lu toll ni tarfata ay ci dut, yàlla mëttuñ ci saa si lay bàyyi. waaye dama gëm ni projet bii mooy defar Sénégal ba faw. ndax ñun ñi ko yor soxlawuñu dara salaire u président sax bëgguñu. moo tax ci fan yi di ñëw dinaa ñëwaat ak yéen ci lu gën a yaatu ci li fi xewoon
li fi xew ak fi ñu jëm, ndax xam nañ li xew, xam nañ fi mbiri di jëm. waaye fi mu toll nii ñaanal leen tabaski jàmm, ne leen lépp lu ne woon seen xel ci ay njàqare ak ay xalaat génne leen ko. bu leen kenn stressé, li ma leen yàgg wax. dem leen ngeen feet bu neex ak seeni famille, seeni mbokk, seeni baay, seeni ndey, seeni doom, seeni soxna, seeni jëkkër, seeni dëkkandoo. profité leen bu baax ci xar bi, ñaanal leen réew mi parce que bésub ñaan la it. bu ñu génnee ci loolu yëpp nag ñu jublu ci liggéey bi. xam naa ni nag ñu bëri ñu ngi naan président moom ñàng na de ak karawam yeeg faas yeeg ñoom seen, waaye ma dalal seen xel, du ñàkk mën a watu. li ma dab la rek, ndax keroog dama dem ba génne sama tondeuse ak yëpp di waaj a watu nag, ndax man maay wat sama bopp. soxna si fàttali ma ne waa yow xanaa da nga fàttali dugg nañu ci fukki fan yi njëkk yi ci weeru tabaski bi, ndax fàtte woon naa ko. xam ngeen ni ci sunna bokk suñu dëgmalee tabaski, képp koo xam ne fas yéene ngaa rendi ab gàtt te yàlla may la ko, lañu santaane, li ñu bëgg ci yow mooy ci fukki fan yooyu dox suñu diggante tabaski waroo dagg sa we, waroo watu. noonu mu waree ci kee nga xam ne mu nga taxaw arafat, noonu la waree ci ki fi nekk nga xam ne da nga koy bokk ak ñoom ba bésu arafat ba, ñoom ñu taxaw arafat, yow nga woor soo ko mënee. bu ñu xëyee boo demee julli ñëw rendi, ñëw watu, daal di génne karaw yeeg ñoom seen. loolu nag ma fàtte woon ko ba ñu dugg ci 10 jours yi rek, ma ñëw bëggoon watu mu tombeek loolu, moo tax ngeen gis nag ma xaw a ñàng nii, mel nii ku tëj. damay bañ rek ñenn ñi ne président de dañ ko tëj ba mënul sax dem watu ji, waaye loolu rek moo waral ngeen gis moo mel nii. ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di leen ñaanal tabaski jàmm. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.